tey di ñëw ci actualité bi comme d'habitude d'abord di njëkk ci li nga xam ne ni mooy réforme bi nga xam ne nii moom moo may proposition yu gars yi def ci assise de la justice jébbal ko démb son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye te mu wax ci wax joo xam ne nee na lii ngeen di wax ci def ko fii nii dëppoo ci mel noonu du ma ci dindi dara loo xam ne da ngeen ci dëppoo du ma ci dindi dara te dañ koy jël bu la neexee bu subaa ngeen tàmbale ko jëfee lu dul li nga xam ne day laaj maanaam mu am incident financier loo xam ne maanaam gafaga Sénégal daf ci war a dugg yu mel noonu loolu dañ ciy waxtaan ak li nga xam ne nii mooy ministre yi nga xam ñoo yor affaire koom bi ndaxte ku ne xam ne Sénégal fu mu toll nii ci wàllu koom dafa nekk loo xam ne di yaxanal mais man dama ci bëggoon apporter sama touche personnelle ci débat bi nga xam ne ni consensus amu ci mooy ñi nga xam ne dañuy sàkku ci président de la république son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu génnee loxoom ci haute cour de la justice am ñu ne moom daf ci war a des man dama bokk ci ñoo xam ne dama jàpp ni daf cee war a des Moussa li tax ma ne daf ci war a des mooy dañoo nekk di defar te pareguñu te ku xam président de la république xam na ko ci ay valeurs yoo xam ne ni mu ngi nekk ci moom boo ko dégloo démb rek wax na ko ci ay waxam ne man du ay pexe ñoom ñoo ma teg fii nii du ay pexe laa ràbb ba ñu teg ma fi xam naa fan la jóge te du tamit ay pexe ñoom ñoo may teg fii nii boo dégloo barkaati démb le président Ousmane Sonko bu mu koy wax ak bu muy collectif marchand ambulant yi ne ñun nekkuñu ci logique naan dañuy sàkku ay mandat de ñoom ñaar nga fekk la ñoom ñaar ñu dëppoo ci benn kàddu mooy lan la ñuy xaar mooy ñu pare seen liggéey ci bilan mandat bi leen jox ñu xool par rapport ak lan la leen Sénégalais yi dénkoon lan lañ ci def te ci yoon boobu la ñu nekk mais nekkuñu ci ay calcul bëgg ñëw ci pouvoir des fa wala di lijjanti ay mandat moo tax ma ne la ñii dañ leen war a jàppale goo xam ne nii li ñu war a jóg def ko ci ay réformes ñu mën ko appliquer te duñ ci mën a am benn fitna boo xam ne daf leen mën a topp ma tàbbiwaat en même temps di ci li nga xam ne mooy réew mi Moussa dafay changer li tax ma ne la réew mi Moussa dafay changer maa ngi dégg gis à la TFM barki démb wala démb plutôt directeur général bi Birane Ndour muy ñëw di expliquer wu ci laa ne non lii nekk na loo xam ne ni gólet loo xam ne maa ngi koy gis ci ay responsable yoo xam ne nii egg ci yii niveau di génn di war a mën a expliquer wu cela veut dire que donc ces personnes là sont poussées jusqu'au dernier de leur retranchement pour que ñu indi ay devoir d'explication par rapport li nga xam ne dañ leen koy duut baaraamu tuuma ci dañuy fay fiscalité wala dañuy wala fayuñu ko donc bu ñu demee ba nga xam ne ñoom ñi ngi ñëw si seen propre plateau di fa expliquer wu cela veut dire que day montre carrément donc ñii ñu fal actuellement ñi ngi def seen liggéey et ils sont sur la bonne voie encore une fois rek di wax ni li nga xam ne mooy l'opinion nationale muy le peuple sénégalais bi nga xam ne le bas peuple ñoom ñoo xam ne ni ñoom ñoo fi teg ñii ci nguur gi nañ leen sàmm aaral leen seen projet te ñu ñaanal leen yàlla te ensuite aar projet bi te ñu muñal leen bañ aussi di ñaan yàlla dara dox seen bi diggante dara bañ leen gàll parce que dafa am benn sommité boo xam ne ni benn mbooloo boo xam ne ni ci kaw la ñu nekk ñoo xam ne ci ay lobby ñi nga xam ne ci politique la ñuy yëngu ñi nga xam ne ci ay homme d'affaires la ñuy yëngu ñi nga xam ne ci wàllu diine la ñu mel noonu ñooñu dafa am ñu ndaw ñoo xam ne dañuy am ay intérêt yoo xam ne depuis des années moo nekk ak ñoom ci nguur gi te bëgguñu loolu mu nax saay ñoom ñoo nekk actuellement ni di xool naka la ñu war a mën defaree naka lañ mën a xoole ñu plutôt war a mën a diaboliser wala jéem a manipuler wala jéem a def désinformation par rapport ak liggéey bu am solo bi nga xam ne nii actuellement nii les nouveaux dirigeants sont en train donc de poser des actes yoo xam ne qui sont des actes très forts et à saluer incha allahu taala jërë ngeen jëf